ñu leen bëgg a présenter tey jii li ñuy wax antivirus mi ngi nii mooy médicament bees bi ngeen gis antivirus di médicament boo xamante ni mu ngeen gis nii mooy antivirus bu ngeen ko déggee mooy antiviral maanaam lépp luy xeetu virus rawatina virus yi jëm si wàllu grippe ak mbas mi muy coronavirus bi kii ñu ngi ko composé juróom-ñetti garab yoo xam ne benn bu si nekk antiviral la yii dañuy wàcce fièvre yii dañuy dindi ay courbature yii dañuy dindi sëxët yii dañuy tax la deret daw kon yenn yi aussi ay cicatrisante la dañuy wéral blessure wala gaañu yooyu la ñu boole def si benn cocktail bi moo nekk fii ñu tudde ko antivirus si kàttanu yàlla képp ku ko jël en prévention muy fegu wala nga jël ko en mode curative pour faj ci kàttanu yàlla lépp luy laal xeetu grippe yi da nga am jàmm incha allah rabbi kon kii moom la ñuy présenter mooy médicament bees bi nga xam ne dañ ko créé tudd ko antivirus muy lu doy waar lu yéeme si lépp lu jàngoro bu virus bi daal yemul sax si faj xeetu grippe yi mais même yeneen tawat yu bëri yoo xamante ne dafay indi fièvre di indi ay